salaam sama gars yi nuyuwaat naa leen siyaare leen di leen dalal seen YouTube Perso Astuce ñu ñëwaat si yéen beneen sujet muy comment faire pour récupérer son compte Facebook balaa ngi tàmbali fekkee ko bees nga maa ngi lay ñaan nga abonné like partage pour def loolu yomb la da ngay ñëw si suuf nii nga def mot de passe oublié bu fekkee ne nga xam na sa mot de passe fekkee xam nga sa mot de passe da ngay def si numéro téléphone nga def si suuf sa mot de passe mais ñi comme ñun suñu cas dañuy def mot de passe oublié pour recherche bu gaaw léegi li ñuy def mooy dañuy ñëw fii ñu def suñu numéro de téléphone wala ba léegi mën nañ ñëw si suuf ñu def recherche avec l'email mooy fu ñu bind si suuf noonu ñu jàlle ak suñu email baa ngi def suñu numéro de téléphone ñu bind suñu numéro de téléphone bul fàtte nag numéro bu ngay def fii na la leer na la numéro bi na fekk mu doon numéro boo xam ne mu leer na la moom nga tijji woon sa compte Facebook léegi def nañ suñu numéro ñu def continue ensuite bépp compte bu nekk si numéro boobu mu ngi fii ñaari compte yi ñoo nekk si numéro bi léegi lu may def mooy damay jiima xool ban compte laa si bëgg récupérer si ñoom ñaar boo bàyyee sa xel tamit gis nga ñaari étapes yii nii bu compte bee laa doon la wan mooy comment faire pour créer un compte Facebook compte bee laa doon tijji lu taxoon YouTube Facebook du ma demande pour di mu laaj ba xam ndax dama am compte wala déet boo xoolee ñaari compte yi même information moo si nekk loolu moo taxoon Facebook loolu la remarqué woon moo taxoon mu doon ma demande bu fekkee dama am compte bu mu doon use ma def oui trouver mon compte pour mu aider ma récupérer sama compte bi suuf mais pour man sama cas nag dama la bëggoon woon comme ndax ngay def ba tëj si compte ba créer compte Facebook moo taxoon mënu ma woon a laal foofu noonu léegi li may def mooy damay créer compte bi suuf ma jëm ko récupérer ensuite ma ñëw fii mu war ma ne ma daf koy confirmer ak sama numéro bu mujjee 34 te nombre bi nombre Sénégal la te en ce moment maa ngi Gambie lii du ma arrangé li may def mooy damay ñëw si ma def essayer d'une autre façon ma cliquer foofu pour ma am yeneen façon parce que façon bii du ma intéressé du ma arrangé kon léegi mu isil ma yeneen ni méthode mooy mu seen ma ko si sama nombre Gambie mi ngi si suuf pour mu seen ma ko par WhatsApp wala mu confirmer ko par téléphone mu call ma téléphone nombre boobu tamit nombre Sénégal la man ma ko jël wala mu wàccee ko par email si ñetti email yi nii wala ma def sama mot de passe bu fekkee ni xam naa sama mot de passe léegi nag am na yeneen méthode yu nekk suuf wala ma wàcc wala yeneen méthode ba léegi te mën na ma amay par texte mais nombre bu mu defaat par texte tamit nombre Sénégal léegi ba léegi tamit boo gën a yéeg tamit waaw bii par texto la nombre Gambie la waaye bàyyil ma def par WhatsApp because sama nombre Gambie laa nekk di use WhatsApp ma ñëw fii pour moom mu seen ma message par WhatsApp léegi li may def mooy damay génn direct ma dem WhatsApp ma xool message bu ma Facebook seen ok message bi wàcc na mi ngi noonu si kaw ma cliqué ma dugg te ma copier ko ma laaj fi ñu def copier le code ensuite ma génnaat ma demaat si Facebook bi ma ñëw ma cliqué code baa ngi ni suuf ma cliqué jeex na ma bës continue ma xaar mu recherché tuuti ensuite mu isil la fii nii créer un nouveau mot de passe may nga def créer mot de passe bees parce que yow da nga def na sa mot de passe donc fàtte léegi mën ngaa créer mot de passe bees yaa understand léegi boo créer mot de passe nga ñëw si suuf nga def continue bu la neex dem fekkee sa mot de passe soxloo ko comme soxloo créer beneen mot de passe mën nga ñëw nga def ignore mais bu fekkee sa mot de passe da nga ko fàtte li mu lay conseiller mooy nga def créer un nouveau mot de passe pour kaaw boo bëggee tijjiwaat sa compte nga xam mot de passe boo si defoon ba léegi fii si suuf am nga option pour def déconnecté bépp téléphone bu connecté si Facebook bi mën nga coché fii si suuf pour bépp téléphone boo xam ne connecté woon na si compte bi dafay déconnecté directement bu fekkee tamit yow tamit fekk modifié nga sa mot de passe bi moom bu bëggee connecté waat si compte bi dina ko demande mot de passe bu fekkee yow sa mot de passe change nga ko bu fekkee moom mot de passe lu usoon bu fekkee yow change nga mot de passe bi loolu si mën a connecté moo tax kon li mu lay conseillé mooy nga créer mot de passe bu bees mais pour ñun suñu cas dañuy def ignore parce que suñu mot de passe ñu ngi ko karaam ñu def ignore jeex na léegi récupéré nañu suñu compte Facebook su lu yomb kon gars yi tey lii leen di si loolu ñu leen di jox dig daje si beneen yoon si beneen jàngat gars yi n'oublie pas d'abonner bu fekkee abonné goo lay xaar abonnel j'aimal commentaire ñu leen di jox dig daje si beneen yoon si beneen jàngat jaa ngeen jëf